أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم monox du ha joti makañ waada wada daan basampu cheikh jéeri mu def waada fa waadaan monox du ha joti makañ waada wada daan basampu cheikh jéeri mu def waada fa waadaan te pey ba muy loore xasal amti fa ay maas wala yi cheikh jéeri palam sax na fa diiwaan xanaa dogon bamba mu faf xatte ko wax suuf waaye sëriñ bamba dafay xawsu di kiimaan ahmadu ñang mbër ma dogon bamba ku koy yiir du am fa waa pey ba calal taay jala jaaxaar xanaa dogon bamba boroom daaru du xëy boof ndemoo defal cerno mu dib xut ba fa diiwaan boroom njëbe gu wàq bi lépp lamp amul maas jubal na ay ceddo ya daa sant fa mbaaxaan jafal na Cheikh Ibra mu dib lamp bu jollee lëndëm yi faf lalli lëndëm deñ na fa maa faam xanaa dogon bamba bi lépp lamp jëlub kaan taxaw ci min barbari jaal yépp nangum ñaan ahmadu maam ndumbe borom ngëm nga ne woon Shaam dogon sëriñ bamba kenoog réew mi di xabbaan ñëwal nu way bàcc ma daa gàmbu fa njaaréem ma zambalaa san ba mileem bàcc du caaxaan dogon sëriñ bamba gumaay booba tujëm réew ndëdët ya muy dotti la góor ñépp di taataan taggal ma Cheikh Anta dogon bamba mu ràngoo tëndën ma dib xawsu bu nuy seewu fa gaawaan ku toll ni Cheikh Abdou kamuy raama la doy waar Cheikh Abdourahmaan aka wen góor ña fa rahmaan dogon sëriñ bamba bi lépp xut bu du jóg ndaam mbiram ya jommal na ñamee teelu fa bii daan dogon sëriñ bamba kajoor gépp ci Aysa layi fasoo wéeru borom kaala ga moo daan momar walee dambe ba wal jépp dogon daam mu dal di meeteelu di leen xatte ba faqaan dogon sëriñ bamba géñoog mbaabu damoo seex ma baabu géy mbër ma jubóog yàlla di xaayaan te aadamay magge dogon bamba du xëy buur ba jëkk a jaayante bagaan gaa ngi du aspaam ewaay musoo bee ma jaral joobe gannaaw daam dogon sëriñ bamba kumar diine fa lay naan Aliou Diouf doy na gannaaw bamba falambaay Ababacar def na kenoog diine fa cargaan ku yiir yi lay xudd yilif xaw si yi ñuy raam bu koy tëkkaaleeti sa ndax taan ya du saamaan ku fel ndëndum waada su xam bàkku nga xam dee walaay jëloo ndam la ku xam faatu du yaa daan ma feelu maam njàmbe di way góor ña fa Tuuba ndigée ji maam njàmbe la muy duusu ca lay naan jëkkeel ci kañ am di doonay bamba bi lépp taaw palam nga jaaxal na mburum yàlla ma kii leen kilee defar ndaw ña defar mag ña fa Tuuba tabax jumaay bamba tërër raay ba kilee daan ma way sëriñ fàllu galas mbàkke borom baax kilee matal naaloo ajal bamba fa bii daan wayal lëmin baara kilee maaka doyog waar ci géej ji xar baaxe yoneen saytu la daa naan mbégum murit yaa ngi bachiroo ka rafet kaar sigil na maam jaara borom leer ya porooxaan ma tagg Cheikh Abdou borom dër bi amul maas ewaay sa mbub góor ñi mbiram rëy na fa rahmaan wayal ma Cheikh Ibra Xalil baayu sëriñ daam dem na Gabon dil si mbégam naaree fa day naan borom belel mbër ma xamul ndend ci duniyaa ki lay doonay bamba teraw yoo yële ngub laal ku tagg Cheikh Abdou Saman Mbàkke amum koom ndemoo niroog bamba na ngeen moytu ndonol jaan sëriñ Chouaïb booy ka yeyoo bàkk ci bii daaj bi lépp sëriñ daara amul ndend ci quraan ma way sëriñ saari bu saa waaja newoon buur ka feeru xel kooma borom daara ja xabbaan ma way sëriñ saari bu saa waaja newoon buur ka sanc xel kooma borom daara ja xabbaan ka yee salaat yoon wi defar ndaw ña fa xel koom borom gotoy waaje borom tool ya fa ngee jaan imaam jabaa jiili borom njéndi la Baxdaad tiley ka fee ñaale paloog gaynde ga jiilaan Europe da doon sànk dogon bàyyu sëriñ mook Cheikh Murtada dambe na soo daanu wa bii daan salaatu mawlaaya ala taaha wa yaasiin bi aaliyil xurri ñalar yooya fa daa daan salaatu mawlaaya ala taaha wa yaasiin bi aaliyil xurri ñalar yooya fa daa daan